ñu def tour de table Lamine bobu wax wala bo coach coach xaratu xamine taxara nga op table de coach coach lañuy jox parole coach amu sen dafa ragal franc bu ko mod lo waxe pour yow waxu ki la wala lu amu sen wara mëna ragal franc dégluma dégguma sa question bi modlo record mo bind modlo néna amu sen dafa ragal franc mané amu sen dafa ragal franc bu ko modlo waxe pour yow lolu waxu ki la wala lu mu amu sen wara mëna ragal franc carrément non waru ko mëna ragal parce que dañu dématul anatu ñu jëmukaay ki mu ngi fin de carrière bu amu sen waaw def lu mu def amatul lu mu wara mëna prouver ci lamb ki nak di yek pour def li ñom amu sen def ñeneen ñi def ñom balla gay ainsi de suite fofu la tollu di yek pour jot len donc pour lu mu wax pour koku mu metti ko pour jël ko dar dar man no la gisé wax bi waaw waaw non la amu sen bi mu nek champion d'Afrique ya ko yobol mako yobbo yako c'était au Burkina Faso Abdou Badji mako yobone yene ko yobbo nek champion d'Afrique xam nga li outeli nit ñi dañu jawale championnat d'Afrique ak CDAO merci c'est quoi la différence voilà référence bi moy championnat d'Afrique pour Afrique la moy bi amone dembu fi Sénégal non bi voilà comme bi waaw moy championnat d'Afrique mais ci benen discipline ci lutte africaine voilà beach wrestling voilà mais mon ko xone championnat d'Afrique beach wrestling oui OK amma sen nek na champion d'Afrique champion d'Afrique gis nga ñom regre champion d'Afrique individuel wala par groupe non pas individuel xam nga dafa am individuel koku du champion d'Afrique équipe bi moy champion d'Afrique légui nak bu paré ku nek da fay outali bopam nek champion d'Afrique ci catégorie bu mu nek waaw mais ci catégorie mo sen champion d'Afrique champion d'Afrique la ci catégorie at ci par équipe ak par équipe d'accord légui franc champion CDAO mu ko amé Niger OK ñom regrek champion CDAO ñoñu fekke wuñu championnat d'Afrique parce que championnat d'Afrique mu gi gija am Tchad OK té li tax championnat d'Afrique amul CDAO bi mo tax parce que CDAO dafa ñew jël lepp en charge OK mbeuriyé ak encadrement bé yépp mu jël len en charge tant que championnat d'Afrique dëkk bu neub yaay jël en charge say athlète ak ñi nga wara yub donc lu yomb lool nak mo rey championnat d'Afrique machallah okay. kon championnat d'Afrique biñ yom yekini don dem at bi ni ñu def légui collaborer ko at CDAO nga xamne tay aspirer na li nga xamne mo don championnat d'Afrique bi est-ce que ñaari titre yi ño bokku tolé non non parce que xamul tax ki CDAO la CDAO 16 pays la Mauritanie retiré wu dugg ci Maghreb mu dess 15 pays championnat d'Afrique nak moi championnat d'Afrique comme dembu il y avait 33 pays oui ay sud africain yep ñew fi ay madagascar ay cameroun ay cameroun tu vois afrique centrale afrique maghreb tout le monde quoi yep ñew donc mun nga wax ne championnat d'Afrique la certifié lolu moy différence bi de paré aussi bo ñé ci règlement bi du ben bokul parce que bonne championnat d'Afrique fofu dañ la né 60 kg au lieu de 65 kg au lieu de 66 fallait 75 au lieu de 76 80 au lieu de 86 100 là gagne plus de 100 voilà. plus de 100 amul day way bu fekké né nak CDAO la dafa am 66 76 86 100 120 120 nak foko dépasser même 100 grammes boko dépasser munul wacc bokat lo ci compétition inshallah c'est réglementé wa lolu moy différence entre championnat d'Afrique ak CDAO merci beaucoup légui médaille ñi am lan lay représenter
entre ces médailles CDAO et championnat d'Afrique. Tay bu ki taxawé né man championnat d'Afrique là, ki taxaw né man championnat d'Afrique là, tay CDAO sen médaille yoy ñuy bako lan lay représenter at lan non, lan mo ci ëpp valeur? Non, du question valeur, xam nga question tour bi rek la. Mais médaille médaille la. Parce que bi nga démé da nga représenter Sénégal bu ga jël médaille d'or bi. Taxaw ci digg bi ci numéro 1 bi sa bac rew ñukoy bac ñep taxaw. Ñu xamné ki kat mo nek champion bi. Par équipe ou par individuel. Championnat d'Afrique aussi non la. C'est que luñu wuté moy yaatuay bi. Yaatuay bi moy ki 15 la ki plusieurs. Lool rek la. Est-ce que amna programme bo xamné tay moy top athlète yi ba buñu démé représenter Sénégal tay comme ni joueur yi di démé ñu la match bi am nga prime demi-finale am ngeen prime temps finale am ngeen prime temps match de poule am ngeen prime temps est-ce que lolu amna au niveau de l'équipe nationale en plus heure buñu démé jindi raaya jëli raaya ñu ñëw ci réew mi est-ce que amna prime bo xamné personnel bu len CNG di jox avant ñu len di wo di len décorer ci décoration yi gëna mak non xam nga c'est dé nga laaj oubé championnat d'Afrique. Bu dé championnat d'Afrique mom amul dara. Championnat d'Afrique amul dara sa prime bu CNG sa mëna récompenser mbëri bu ñu ñëw. CNG la. Mais bu féké né ñi organisé quoi au niveau organisation ñun amuñu dara. Mais bu féké né CDAO la par équipe da nga am 10 millions ki jël raaya bi day am 10 millions. Bu dé individuel yi da nga am 1 250 000. Gis nga lolou moy defal mais bu fekkene championnat d'Afrique xalis bo am sa rew mo la koy jox wala manam per diom lay doon quoi machallah amna solo leerna mo am ra ko ñu ko benen jour bo xam ci lolou rek lañuy waxtan mais Lamine Golo su modlo ne Eumou Sène de faragal Fran bobu wax noko déggé Lamine waxi lamb la rek waxi lamb la waaw mbeur yag na ni diw dako ragal te su len lamb bolé ñu bëré xeyna Eumou Sène taxaw na lut franc xeyna communiquer na ay communication yu neexul Eumou Sène taxaw mok ay mbokam ak wa pigi yeb na duñ beure ak mom ndax ay communication franc legui modou pour mu yëkëti wa day wax fa mu indi li ni franc modou Eumou Sène dako ragal pour lool la rek mais gisumako wax ju ki ndax Eumou Sène so xol fi mu jaar ci lamb yeb gisatuma ni warna am mbeur warna ragal mbeur lamb quoi ndax Eumou Sène du victoire du défaite waratuko defatuko dara ndax su dé victoire mënutul am victoire yu reey reey yi mu wessu su dé défaite mënuta daanu ñi ko gënon daan inshallah ndax Eumou Sène fi lé ni daanu du gatchem tay ji beure nak fara daan ko du gatchem ndax so xolé da beurek ay masam daan ñi daan ko mu beurem ay magam daan ñi daan ko su démé ba ay raxam daan ko sax du gatché ndax dañuy xam lepp lu mu wara def ci sport def nako machallah mais lamb ju wara mëna nek la mais gisuma ci ragal quoi gisul ci ragal wa xeyna Eumou Sène bañ lé duma beuré mais gisuma ci ragal machallah abdou ku beurek modlo beurek bombardier beurek tafatine beurek lac de beurek satien ak ñoom ñep est ce que war nga mëna ragal franc non xam nga lolu man la première fois mo ci dég sax mbeur en nek en compétition mbeur da ragal mbeur mom dég nako ba tay mom modlo dég na lolu ba tay téré wu ko ñu beuri ci kontu mak ama bande bi dégg na lu ne sax nañ ko xeer waaw dakk nañ ko def na lu ne daj na lu ne ci kaw woné né mom bëggul na bëri ama bande ci ay condition yi mu tégon échelon bi mu tégon tank yeggu ci xañna yékkere ci dogo bëri mom té lolu stratégie bopam lolu xañna moko tégalon bopam uniquement pour lolu mais combat bu daw 5 ans amu 5 ans ñoo amouras ñi mësul am lolu c'est la première fois lolu am ci lamb da nga dal gis sax ku bëri dimanche ngeen sétali ci dimanche ba ci top da nga gis mbeur mo xam da ngay ñaanu sax pour am combat kon bo amé combat vraiment di def ay virgule da ñuy xalaat né sax yoy mais virgule kal amone na covid par exemple covid bi ci la boko na covid bi duguna non covid jeex après ay blessure am yagna jeex covid bi yagna jeex ay ordonnance rek du dugg ay ordonnance du jeex ay certificat médical kon lool ay virgule won yu mo lool yo xamné ni ay jadd gauche jadd droite sian gauche jadd droite yoy yu da don am ci gis nañ ko ci combat yi ba nga xamné waaw fan bi nga xamné bi mom la Eumou Sène nek ci lamb nga xamné war na nek sax ko xamné ki day jangale béré ma sel xamna ko ma ko yone kouti ba ngom ba mu joggé champion d'Afrique ño ambulance ñi di ko yobbu man mako yobbu sama auto ba aéroport
fekk Yahya Diop yekkini ci ben 405 bu wex waay ci lañu andé dem biñu démé ci lañu jëlé mom mu indi médaille d'or ak médaille d'argent yekkini indi ñaari médaille d'or la preuve moy kërci baangi ni taw donc ci fan bi nga xamné bi mom la amé sen démé championnat d'Afrique ki wax nako lér nañ CDAO ak Afrique du Ben lolu tax ay ragal nako du ko ragal li ko béré ba béré international béré balaga ñaari won break bombardier ñaar yoon bombardier mi fana dan barki dembo ñay am sen ko dan aller retour na def nank rek xam nga am na yo xamne jërul serul clé ba nga bëré ama nga fa bo ña nga fa pokola balé nga fa sako balé nga fa sok mu dan barki dembe nga fa tay sen de mi mu dan barki dem nga xana ku irrégulier mo dor mo sen sax de ko ne bu dur sané jëlé club ko ko ma nga ñëw rek ci lolu mom mo la gën xam lolu la promo dur sané mën na fa nek ki nga xamne boy face bi mu nga fa bëre nañu mu daan ko mais boy bi dañ ko dégg na mu ne da ko ñaan rawal ba son Serigne Ndiaye numéro 2 combat yoy moko gëna ñor bu ko gëna ñor ouais yow top magat mo xamné ni bombardier mi nga xamné nama yalla bal baté ma ku ñew fi mu nekk ni mu talal loxo mom day mu talal loxo ay rakam nga bëgg figi bangor ci kaw nit ñi mëna ñak wa mëna parce amna yo xamné yi boko bëggé da ngay sacc du sekkat da ngay yott ba japp wa da ngay yott wa man loolu la xamal ci mbeur so bëgg ba rek sa mag amna noy bëre ko jox ko respect balla djum mi beure nak ay rakam mais kenn ko ci meuse dépasser amul bi ci dépasser kenn xala bi beure beug beure ay magam non ngay doxale non ngay doxale fum neex nak xam nga lambuy jëk yi sax amul problème da nga don samp sa ndan ñu talal loxo joni joni sax da na am ci lamb waaw am de am ra xamal mala waaw tiba yow mi samp sa ndang moy bañu kenn ñi la déré wa nga tegg lu goor mok len kon ku la talal loxo war nga mëna bëri mom wax nga deug te japp naan ci carte yalla ku daan sa ties mi nga xamne bi tay ji boko non sawaye ñi ni beug ko kan beugugo sa kess beugou fi mo nek ni ki beugou franc mais nak lolou est ce que warul est ce que du combat bu jall waaw mais c'est normal combat la sax bo xamné bi normal ci war na meuna nek waaw amma sen ni sax meuna wara meure bi rek mom ak franc meuna nek parce que ñeu mossel lim ñep kay mossi ko ci ku meuna mérité waaw meuna nek mais do ñeu sos lo xamné du deug waaw waaw lolou na xari amma sen manam ko communication ba quoi c'est ça bal la waxuma do bi nako déggé bal waaw xam nga abou xam nga saña xal toujours day am modu ay waxam piège la ay note yu muy sanni la té xamna ni Ama Sen ñom balagay dañ koy déglu bu waxé dañ ci bayyi xel entourage Pikine bu waxé da fay am tolé tay vu comme niko ñepp waxé han man Ama Sen big respect la am ci mom naka big respect wa big respect okay man Ama Sen dama am ci mom big respect lutax lu wara lool ci carrière bu immense bi mu def fi mu jaar ci lamb Ama Sen bokku na ci mbeur yu gëna souffrir ci lamb bokku na ci mbeur yu ëpp choona ci lamb combat choc rek la bëre de même combat choc yi sax mais tolof tolof Ama Sen togon na fi ba promoteur yi réunion na dootuñu ko teug si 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 Ama Sen bëre na fi dem na fi ba am combat bu tafagay combat ba yaaxu année bobu nonu Ama Sen tok na 5 ans yo xamne ci ay problème at ay difficulté moy tay persévérance moy bu nekkone nit ku deugerul wala nit ku amul mental d'acier mental bu fort heure bi Ama Sen ken waxatuko inshallah mais tay bo xolé mu continuer at persévérance combat yim fi beure mun la chaque jour moko man tay bu ñuy génné ci histoire lamb combat yi fi gëna méritant yi fi gëna metti yi fi amateur yi gëna d'accord combat Ama Sen ni dang ko ci bolé boné un combat Modlo Ama Sen gëna deux combat Ama Sen Gri Bordeaux ñaari combat yoy nonu rek no balagay bi sax après mais bo xolé ci combat yu intense yu metti yo xamné tay dafa marqué premier combat ak balagay bo hein premier ak balagay bo quoi lolu marqué na parce que surprise la mais combat yi ma xamné daf ci fournir yu metti kon da jarbe mi nga xamné tay ci histoire lamb nga wone jambar wone goor wone jambar ci combat ba de tanu mais dafa metti tay nga jugé ci tafatine at jël bang fa am ci laps de temps nga ñew xalé bi gëna méritant ci lamb actuellement xalé bi gëna forest ci façon bang ko daané ci intelligence bang ko daané ci force ak calme force tranquille bi nga indi no Ama Sen dafa am mérite ci lamb mérite bi mu am ci lamb moy ñu respecté ko il est champion d'Afrique père confirmer ne ko légui kon tay désormais Ama Sen bu ken lamb lamé champion d'Afrique am franc bu ken lamb lamé champion CDAO légui nak lamb li dako baxo dako yago mbeur bu ndaw yag na sañaxal mbeur bu mag pour beurek mom xeyna Ama tol na fo xamné ci lamb dotul accepter yenn manque de respect et c'est logique c'est normal mais
tay luñu mënti wax combat amma sen franc sénégal ñoko bëgg waxuma sax amateur yi sénégal ñoko bëgg tay amma sen lañuy ñaan rek mi nga xamné tay moy grand tay c'est le doyen de la lutte tay boy xol tay ci lamb amma sen c'est le doyen de la lutte kon tay day imposer respect ñun ñi respecter ko mu mëna bëré xalé yi ci respect lool rek la la bon lu mu très bien ball amna solo c'est important ci sañu xam bobu nga wax Je suis allé à l'Union. Am ñaari victoire mu doore ñew di tous ma ñew daanel dende yep ne du fi tous ñewal yow rek la doon xaar mu mer dafa fouté ko gaay jox ko seen mu tak rek ma daan ko parce que bi muy ñew ñewul ak xalam moy joori joori bi la indi doon wax sam té lool préparé nako bu yag mu ne loolu dafa meron nañ ko yobbu door parce que bobu mo yor thiès xam nga fuñ ko organisé place de france fuñ tudé place de france suma avance man ko jot vendredi ci goudi bo 2h du matin wara bare dimanche wara bare samedi wa dañ ma fogg mané fekk man sumay xarit sumay supporter ñom bay gay wonañ ma mëne yow nak ngay jëlé combat Aliou Ndiaye nga xamné mom fi yow doñu ko wax ma ko né ah yow da yéna mako yégal mu na xaka jël nga ko mané yéna mako yégal bobu man xawma ci dar lo ci gis lan la 2h du matin lo fu gën nékon dañu ñëw rër mané lool yépp amul sax solo paré nga mané mané wa jox len ma 25000 deglul 25000 jamane bobu ku am 10000 da nga tatcho waaw ma yegal bar bi xam nga legui boy bo len wax 25000 non non oh non ki dox la 25000 mo nga ci am terrain jamane ñoo ci 25000 mo nga ci jënd terrain ba mu dess yaay deg bor set mané suma ñu jox mu avance 10000 bor set mané suma ménager téel mu téel mu ne dañuy bëre tey de mu ne yaakaar mu ne Aliou Ndiaye mu ne da nga def ma defuma de daf may daan baat ma daan ko rek mu ne ak ciow bi ngeen jógee ma ko ne mais loolu la rek loolu mooy lamb gis nga ko bu bañ a daanu doo bëre léeg-léeg ngay dox fakastalu sax daan waaw dëgg la de noonu ma ñëw bi STS fi ñu daan defaree tissu bi fa laa taxaw ngeen bu wax boy bi demal bu dugg si rek nga ñëw woñu waaw baye mu dugg si gaay ñëw mo ma ñëw combat yi daw ba mu des grand combat ay def landing jamme mo arbitre sifflé ma lewto ñaar yoon rek dagal lewto bi ñëw tok suma ci mukay ñu le li la man hey fay leen ma suma relika parce que yeen du ngeen borom lamb kermesse ngeen organisé bu tassé gisuma suma xaliss dama len di top fi lañ nek fa lañ nek man duma def lol de ñu yëkati jëdu waaw ñu lewto ma tek ben mu tek ben suma ménager na man mané ni na fay mañu mu ne xam nga ne say loxo bu jogoté rek na la daan mané mané amul problème arbi souf la ma yëngal suma bëgg rek mu yexi ma botté bu jël waaw waaw donc mbeur yag na señal li nga wax waaw obligé la pour nga nangou par force mais lolou du dara waaw du question ragal xam nga homme sen ak ñimu affronter yépp mais du ragal mais nak
ñalé buñ waxné def ko ragal saña xal parce que dañu bëgg pousser ko bu jël combat bi voilà lo rek la du dara waxu mbor la comme niko golo c'est pas la guerre bi jël yékkini da ko téy tek ko lu neex da yékkini taxaw na zeug xam nañ su ko jël ñu na da ragal boy yékkini bi ni jël c'est la bonne guerre non la dama téy la ko actuellement parcelle ay copine nga say yi da wax ko ba waji sisu jël parcelle sen vision tay ci carrière plan de carrière franc amu sen da ci bok da fa nek ci buntu bi tay buñu gisé projet bobu nara yaxu c'est de la bonne guerre ku ci meuna guen wax ding ko wax ku meuna sañaxal amu sen sandi xeer c'est que nak wa pikine ñoo ñoo wara intelligent aussi ci communication bi ñu baña emporter waxe émotion ñom tamit war nañu meuna guenné ay communication joxe ay raison yi nga xamné tay sénégalais pak tay ñaari parti yépp sénégal ñoo leen déglu sénégalais ñoo leen di sétane ñoo leen di déglu tay bu parcel guenné def communication pikine mam dugg ci ben guerre bo xamné maîtriser ko tay communication contre communication dama la dama tok comme le grand bi wax ni dama ci and dama né man franc amna nenen ben ton bu mu doon wax ak Ousmane dina ko accueillir pour beurek mom.